هناك تذكر يا شفيع مقصرا أسير غرام فيك يشدو ويمدح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. بوقي نيغي لين دي نيو دي لين زيارة دي نيو لخليف جنرال دي مدينة باي سيدي ومولاي الشيخ أحمد تيجان إبراهيم ياس، دي نيو الإمام de la grande mosquée de Medina Baye سيدي ومولاي الشيخ أحمد تيجان علي سيسي، دي نيو le porte-parole de la faïda إبراهيمية سيدي ومولاي الشيخ محمد الماحي علي سيسي، وايتم دي نيو le président d'Ansar الدين سيدي ومولاي الشيخ محمد المنهمنا إبراهيم ياس ak mboolem njabootu مولانا Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bi di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu ñeen fukk ak juróom ñetteelu dars ci ruuxul adab. مولانا Cheikh al Islam mi ngi naan والثاني أن تعرف ما يعلق على العبادات فذا تحقق. The second is to know what is related to divine worship that leads to the certainty. Le second est de savoir ce qui est lié à l'adoration divine qui mène à la certitude. mbokk yi مولانا Cheikh al Islam alxaaji Ibrahim Ñas mu ne wasaani ñaareelu xam-xam bi an taarifa na nga fexe ba xam maa yu àllaqu la dana mu ajoo alal ibaadaati ci xeetu jaamu yàlla yi fada yu xaqaqu nga fexe ba mu wóor la. mbokk yi مولانا Cheikh al Islam alxaaji Ibrahim Ñas mu ne yow taalibe tijaan bi na nga fexe ba am ñeenti xeetu xam-xam. bi ci njëkk nag mu ne na nga fexe ba xam borom bi nga xamante ne moom lépp. tey nag ci suñu dars bi mu ne ginnaaw bi nga xamee borom bi nga xamante ne moom lépp na nga fexe itam ba xam xeetu jaamu yàlla yi nan lañuy def ba jaamu yàlla loolu nag na nga fexe ba mu dëggu. mbokk yi ba tey مولانا Cheikh al Islam mu ñuy wax ni yàlla dafa wax ci Alxuraan ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. aaya bi mu ne aji nekk na ñeel leen ci yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam royuwaay bu gën ci royuwaay yi, kon na ngeen roy ci moom. bu fekkee ne dañoo bëgg doon ay jullit yu wér, bu fekkee ne dañoo bëgg a jaamu yàlla ci anam bu mu gën a wéree, nañu xool yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na mu doon jaamoo yàlla. bu ko defee ñi jàngee ko noonu di ko defee noonu rek duñu tarxiis benn yoon. bàyyi waxaat ñu ne yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq. man yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ma bind ngir ma motal jikko yu rafet yi. kon ba tey itam dañuy gis ni bu ñu bëggee am jikko yu rafet il faut rek ba tey ñi roy ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu gis itam fu Mawlana Cheikh al Islam bind ne wa xalfi jumuun yantamuuna li xizbikum ya ummuhum tashfiu ajmau aktau. mu ne yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama ginnaaw mi ngi am mbooloo boo xamante ne ni man mii di seen njiit ak mbooloo bi topp sama ginnaaw ñu ñëpp ñi ngi bootu ci yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. li nga jàngale moom la ñuy appliquer, li nga santaane moom la ñuy def. ñi am yaakaar nag bu bés penc jotee ñun ñëpp nga boole ñu ràmmu ñun ñëpp sans exception. kon mbokk yi ba tey itam bàyyi di ñu won ne bu fekkee ni daal bëgg nañ bokk ci mbooloo bi nga xamante ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ni ràmm bu bés penc nañu jàpp ci jàngale yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañu appliquer diine bi comme nu mu ko daan defee.
ñi ñuy nettali ne dafa am benn waay mu am ku ko romb ne ko bonjour waa ji tontu ko ne ko ah man de dégguma anglais ñu ne mu am keneen ko fa toog ne ko boole ci français bokk xam nga lii day wane ne ci loo amul xam-xam rek réeree nga ko kon nag bu fekkee ne bëgguñu di réer nañu fexe ba lépp lu ñu yëngu ñi am xam-xam bi mbokk yi di moo nekkoon dars bu ñu waroon a jël tey di leen sant di leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf